ay kam moo gagné challenge bi. man ambiance dama ko xes ba miin dootuma tàngati lenn muy moy tika sa mama tikalaw be parce que non seen doom ñëw na kii mooy tikalaw sa mama la waaw tempo tempo rek léegi ma may ko njëkko tempo man ambiance dama ko xes ba miin dootuma tàngati lenn muy moy tika sa mama tikalaw be parce que non seen doom ñëw na kii mooy tikalaw sa mama la waaw man ambiance dama ko xes ba miin dootuma tàngati lenn muy moy tika sa mama tikalaw be parce que non seen doom ñëw na kii mooy tikalaw sa mama la waaw tempo man ambiance dama ko xes ba miin dootuma tàngati lenn muy moy tika sa mama